fi tëdd Zil université yi étudiants yi. mais université bi parce que étudiants yi jàngalul leen xam-xam dañ leen a sëlëm quoi. université mosoo dégg étudiants yi di kaas loo xam ne wàllu xam-xam lay doon quoi ay laboratoire yu ñu manqué ak yooyu duñ ko xeex moom ñoom li ñuy xeex mooy ay matelas yoo xam ne dafa manqué ay bourse pour lekk ay yàpp yu am ay arrière-goût ay ginaar gi neexul dafa kii wala ginaar yi jógewul fii ay cuisse la yooyu la ñuy xeex quoi mais comme ñu xeex ne suñu dañoo manqué ay laboratoire ak yooyu wàllu xam-xam université bi maanaam Afisa Kaboy dawal Inde la dañoo waroon dindi sax turu Cheikh Anta bi ñu ko tuddee parce que loolu saaga la ci Cheikh Anta moom xam-xamam newu fa ba pare nga tuddee ko maanaam Afisa la ne université Cheikh Anta Diop nga dugg ci biir fekk fa Senghor quoi président poète ki nga xam ne day wax muy rafet te du ko jëf di la delloo ci tubaab bi ki nga xam ne nag moo la ne yow li lay développé mu ngi si sa suuf am naa xam-xam boo xam ne mën na defar bateau am naa xam-xam bu mën a defar avion am naa xam-xam bu mën a génne pétrole ci suufu Sénégal kooku nga gas ko ak xam-xamam suul par ba mu dee ba pare nga jël ko université tuddee ko fa te université boo duggee moom mi ngi ko tuddee xam-xamam neewu fa. te booy seen manifestation yëpp man gisuma ci ay manifestation parce que njàng mi nii xam nga affaire yooyu. non du question njàng même université bi ñu mayee kii nii sax nu mu tudd feet yi ñu mayee dañ doon défilé wu mais dañoo waroon génn di jooy ndax seen njàng mi nga xam ne dafa nekk en faillite mais dafa ko doon défilé wu di iri booy di dem ci auberge yi di kii kontaan quoi liberté boobu noonu. gars yi def confinement. parce que gars yi làkk lañ leen di jàngal mais du xam-xam Cheikh Anta Diop bu jàngale woon Macky Sall du fi taxaw naan fañ affaire mbër yooyu bu fekkoon Cheikh Anta moo ko jàngal mais ñoom Macky mas na leen classe. ne leen yéen étudiants yéen mbëri sax ma leen gënal. parce que moom mbër la science yi ñoo ne képp koo xam ne day peser 200 kilos mënul am xalaat bu gaaw fu mu toog day nelaw wala yooyu noonu quoi te moom dafa ngand moo affaire bàkku la lay wax Paul Kagame loo bëgg mu ne université Macky Sall loo bëgg mu ne moom stade lamb bëre waaye xoolal ñaar yooyu nuñ soree essayant comprendre lamb quoi lamb luy développer réew nekk na ci non nga gën a nelaw loo jeunesse bi ne leen dem leen bëre ji yéen bëre ngeen yelloon ñuy bëre di futteeku di ngembu nekk télévision bi mel ni cagab tubaab yooyu noonu quoi loolu deful xam-xam ci réew